man mën a way am na situation yoo xam ne bu ca nekkee du mën a way boo woppee doo mën a way boo meree doo mën a way boo mandee doo mën a way boo amul njël doo mën a way boo amee sa njaboot kenn ko am problème doo mën a way boo tiitee doo mën a way même sa fas wi nga yeew ci ginnaaw soo déggul muy duññi gafe ka mu wóor na ne peppa nga ca doo mën a way nga xool suñu tubaab situation bii ma la wax nga xam ne doo dégg mukk ñu fam yendu mbaa fam doon nelawee mbaa fam doon noppaloo nee na lu ma yàlla ma sa may rek cib dënn la ma dal mbaa cib jë najaati min al aadaai wal bahri wal bala gariban wahidan min afisin malal jurba ci weetaay rek ak ci xiif ak ci diggante gànnaay ak gannax gi rek lu ma yàlla ma sa may ci la ma fekk ànd ak yàlla ci jafe-jafe léegi saxaar googu nag ci biir saxaar gi ci la sëñ tubaab foru léegi wayam yu rafet yi inna ni usu bil ilahi almuhini min jamihi al aza wa kulli laini saarifan himmati li rabbi taala raajiyan sax yow bi maa in maini maasikan bil kitaabi maska daridin bi yadi alqaidi albashir muhini léegi saxaar gi dem na ndar muy bis boobu ci la yegg ndar muy le 12 lundi le 12 août mu yegg ndar sëñ Tuubaa sax na ndar la des ca weeru août wa ak weeru septembre ba ca fukki fan ya ak juróom-ñeent ba bàqee fi saxru safar wa fi rabiul awwal ila yawmayni bu fekkee da ngay méngale ñaari weer yi kon sax na fa la des ca weeru safar wa ba weeru gàmmo wa safar weeru gàmmo wa des tollu ci xëy ñu jële ko ci diggante boobu ma la wax nag ci lañ taxawal conseil privé ba muy bis bu la 5 septembre bis bu mémorable boobu nga xam ni ba tey moom Serigne Touba rek moo ko am bi nga xamante ni bii woo nañ ko war koo attee amul partie civile amul avocat amul ku koy défendre ñoom ñoo seetal seen bopp tuumaal ko la leen neex teg ko peen ba leen neex waaye la leen Serigne Touba wax weesuwul maalikun lahu sharqun wa xarbun wahdahu wa kazaalahu barun wa bahrun yumilu yàlla moom penku bi moom sow bi fépp fu ngeen ma jëmee te yàlla nekku fa lu leen neex jëfandikoo leen ko ci man bi mu jógee Mbàkke Baari nag ba mu waree fasam ba noppi dafa boole ñaari taawam yow mi Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal ñu war a toll ci juróom-ñetti at ak nangam mu ñaanal leen gënga leen seen bopp yi leen dénk naa leen yàlla ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak seen bàyyi Ceerno de fop yoon yëpp teg ko ci loxol Ceerno ni Ceerno bokk yëpp ak njaboot gépp na ngeen sëñ Mor Jaaram doon seen kilifa daal di wax ni borom daal pour wax la sago ci sëñ Tuubaa am mi ngi ko ni Ceerno sama njaboot gii sàkkalu ma la benn barab boo leen war a yare ci Sénégal ak ci réew mi ndax wóor na ko ni moom buy génn rek ñu dikk ngir bëgg a tiital borom daaru wala ñu disperser njaboot si wala ñu tasaare ko mu ne ko sàkkalu ma foo leen yore foo leen mën a yore ci kaw suuf rek baax na waaye bu ñu tilim bu ñu buun bu ñu saalañ na nga leen di dundal sa mbayum loxo ni ko Ceerno wa anna al arda lillahi yurisuha wa is qaala Muusaa li qawmihi ista'iinu billahi wasbiru inna al arda lillahi yurisuha man yashaa'u min ibaadihi wal aqibatu lil muttaqiina moo tax sëñ Tuubaa waxoon ni xusuuriya qallat wal ahlu anni tafarraxat li mati lazi anhu madiyu qasiiru nee na sama kër gi fu neex waay jaar ku topp sama tànk ba xam ne lii mën a Ahmadu Bamba da ngay wàññiku ngir bañ a dajeeg man waaye bu bañee ba ca kanam tuuti ba liggéey ba dellu si lu ngeen déggati mën a lu yëngooti loxo bu tuuti bii la sëñ Tuubaa wàcc ndar le 12 août ñu yóbbu ko jardin d'essai diggante boobu teg nañ ko fi supplice yu bare muy gaay de gaag yooyu yëpp ba bisu 5 septembre bi nag ci lañ taxaw conseil privé biñ ko woo sëñ Tuubaa nee na ma jógee fii ma toog fañ ma teg ma toog fa wut si fii ñëpp weddee yàlla muy ci kanamu le gouverneur général sëñ Tuubaa nee na bi ma doxee ba xaajal gis naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñooñooy xulafaa u rashiduna mais gis naa Seydina Jibril mu ànd ak juróom-ñaar fukki junni di ma seere si gis naa Seydina Mikaayil mu ànd ak juróom-ñaar fukki junni ci malayka di ma seere si ak Asraïl ak Asrafil ñooñu ñooy muqarraboona yi ñooñu bu yàlla defoon kuy lekk kanaan ñoom lay bokkal ndab muy Jibril Mikaayil Azraïl ak Asrafil kenn ku ci nekk laa ngi juróom-ñaar fukki junni ci malayka di ko seere si ci conseil privé bii nee na gis naa yonent mu ànd ak xulafaawul arba muy Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Aliou nee na foofee gis naa lislaam mu def jëmmi nit lislaam def na jëmmi doomu aadama dikk la xasuma nee na bët yaa nga ca ndongo bu ne ma Ahmadou ñii ñëpp tay la nañ ma sa kàddu rek a ma teewel booy wax may wel danga ma tey nga jot ma mbaa ma wel faw sëñ Tuubaa ni rabbi waf kuk asri yi nga xam ne dafa personnifié islam sëñ Tuubaa moo ñimee defi
nga xam ne il a assumé toutes ses responsabilités xam ni tey mooy l'islam moom mu ne rabbi wafkuk asri yaani rabbi wafkuk asral islam warax nii yàlla na nga xob bi sama jëng te jot samay tayle fa inni bi zunubun mukabbalun fii sujooni rabbi inni abdun kasirul maasi fal maasi haa i wa baay lu mu yàq na sa yàq ci l'islam tey ma defar ko loolu la sëñ Tuubaa digg yonent bi moo tax mu ni yonent bay sama ndimbal aw ma beneen ndimbal bu yonent bi ak alquran mu ne waaye fa man takkun bi rasulillahi nusratuhu in talxuhul usdu fii ajaamiha tele ni usdu la wax nee na képp koo xam ne kii yonent bee warlu sa ndimbal buñ la boole woon ki gaynde itam gaynde danañ mokk loolu mi ngi ci def ishaara gaynde gañ ko boole woon ca jardin de Seba te gaynde ga sukk fi kanamam mu di ko le xod mburoog tàndarma loolu ndar la xewoon sëñ Tuubaa jaaxal leen lool ñu dogal ci moom war ko exiler Gabon ak pension fukki dërëm weer wu jot mayoon dañ ko mu ànd ak fukki nit ci ñu ko gën a jege sëñ Tuubaa di jéggal leen ndax xam na ni foofa ku fa dem ku du jëm moom joojee fa ngay des ba mu saxee ndar fukki weeru safar ba mu jeex ak weeru gàmma woo ba ñuy teel a weer way xëy di bisub alxames muy weeru rabiul awal gàmmo ñu jële ko ba tey saxaar ndar di ko indi ci dëkk bii nag di Dakar sëñ Tuubaa nee na keroog damaa woor falammaa kaana zaalika al yawma rakiba bi ndar fa huwa saa'imun nee na ba may xëyee ndar ñu di ma indi Dakar pour embarquer ma fi yóbbu ma exil damaa xëy woor koor ga du kooru farata ndax nee naa la weeru gàmmo la nee na xaw ma fu may doge waaye dafay naafila kooru naafila te xoola kooru farata sax boo doon tukki rek lay may nga dog ko fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min aamil uxar sëñ Tuubaa moom di tukki nekk ci loxoy ay noonam ba noppi woor teg ci nee na wasalahu ila dakaaru xubaylil xuróobi bi saxaar gi yegg bi jant bi toll ci so ci la saxaar gi ak si Dakar nee na wata fa xëyataha yow li salaati wal futuuri wa sharaabi fa isa huwa bi rasulin yaddubuhu nee na fi mu ak seen Dakaaru garde yi jiital ko jant baa ngi toll ci so may xalaat ma am yetti yitte fu may doge sama koor gi fu may dalloo tuuti taxawaay bi ma yendoo ci saxaar gi ak fu may jullee waajale timis ndax ku ne xam ne dog sunna la ci koor te dafa yendoo woor bëgg a dog bëgg a julli bëgg a dallu tuuti nee na fa isa huwa bi rasulin yaddubuhu ab soldat dikk ni ko kaay wuyu nee na ma topp ca ndaw la fantalaxa bi ila baytin yustaazu minhu shadidu zulmati wala xaraarati wala bi nee na ñu introduire ma ci néeg bu xasaw xunnu te tàng jër te xat lool dugal ma ca te yàlla maag sëñ Modou Kane Baye Moussa daana wax ni néeg ba ñu dugal sëñ Tuubaa ci Ndakaaru gii dañ koo xam ti ndaw ndax dañ koo liggéey ba mu toll ni taax te biir ba dañ ko blindé nit xaju ca xasaw xunnu tàng jër lëndëm këriis sëñ bi boole yen coonoom ba mu yendoo ak xiifam ba ak maram wa ñu dugal ko ci néeg ba sëñ Tuubaa nee na foofee saari alxuraan njëkkante na ma fa saar wu ne ma kaay jàng ma jëleel fi jàng ma jëleel fi nee na man leen ci ndigalal yàlla am ci sama digganteeg yéen ñu ne ko ah déet kitaabu zil jalaali wal ikraami xaalati wa xaadani maraami yaa wala leen teeg nun ci dinu jàng dinu dundal dinu jëfe ba fu la siddit ak deret war a yegg alxuraan la fa yegg ku la jëm alxuraan ay tuuru dan laa wallu si kat waaye mu leen déglu leen sama borom ci man lu yàlla jëfe ci man mu def ni Moussa rek ni def ni Ibrahima bañ ko sànnee ci sawara dañuy daawani wa rabbi hasbi min su'aali hilmuhu fi ali yàlla di ma seetaan moo ma gënal ku dul yàlla wallu ma sëñ Tuubaa loolu la wax alxuraan neen muñu leen ba sama borom dogal ci lu mu dogal ci man nee na foofee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk na ma fa dégg nga sëñ Musaa Ka nee na keroog gis na rasulullaahi mu dee ko loolu kenn du xam billaahi ana nee na lu ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci biir néeg boobu dañu ko Ahmadu bul mere kenn falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum lu la dal yaa ko teg sa bopp yaa xool ma nga siini sa borom war caa xool benn objet wala yaar wala yet ñu wax la njëgam nga jënd ko waaye nga xool maa nga siin baag la ca biir lépp li lépp laa bëgg xazaa'inu rabbi futtihat lii wa zahzahat li gayri asa dunya wa uxra barsaqu yow kenn ku nekk boo ma saan dugg ci magasin yàlla bi lenn nga cay xool mbaa yaari yëf yow nag yaa ni magasin bépp nga bëgg ñu wax la li muy jar lépp bul mere kenn bul yedd kenn ni ko nag man mii di Muhammadu Rasulullah nga di ma liggéeyali du ma la fajal dara du ma la fegal dara du ma ci wuta dara maa ngi sa wet boo dawee ma xam boo xàccee ma xam boo xaddee ma xam boo wañu ko téyegoo ma xam boo wonkee ma xam boo rafee ma xam waaye li nga diggee ak man diggee ko sa borom boo ko matalee à la lettre ni nga ko waxee bu yowmal xiyaamee man Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ma gën a ñëpp dinaa la ko jox ana lu mu gën a ñëpp bu keroogee yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima sëñ Tubaa nee na bu yowmal xiyaamee yonent bi du rammu maay rammu ndax ku rammu sonn
fa anta jaaruna wa nihimal jaaru yaa xayu yaa qayuumu yaa jabaaru anta alxadiimu anta alkariimu anna alxadiimu dahran udiimu fi kasanaayi nee na loolu ndimbal la nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma lenn rek laa la mën a dimbalee de muy lépp lu ñu lay bëgg a teg suba ci dimanche ji dinaa la ko xamal tey ci gaaw bi ba du la bett su ma la ko waxee ba nga yëg ko nag noppi naa ci loola ndimbal xanaa ndimbalal wàkk la gàtt bii ñu yeew ci ginnaaw wanag bi war ko tudde doom ji soo ko xamalee ni bu subaa am tudd ngay doom rey nga ko te déegul waaye yonent bi ni ko dara du la bett lu ñu lay bëgg a wax rek lu ñu bëgg a def rek naa la ko teg naa la ko xamal mu ne ko jazakallahu ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu ne wëriñ rek sama day jaaratullahi ni jaleñ ci barab sëñ Musaa Ka nee na keroog gis na rasulullahi mu dee ko lool kenn du ko xam billaahi nee na keroog gis na sunu maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara boo fekkee ne soxna jaara am na fanweeri at barsàq fanweeri at moo tax maam jaara